sama nangoy dellu si bu baax a baax kontaan lool defal kon Lions yi gàcce ngaalama viva mën nañ ko waxee noonu ndaxte Sénégal dafa gagné 5-0 sama naataangoy ne gàcce ngaalama ndaxte démbu Sadio Mané gaayam li ñu def war nañ ko saluer loolu la journal L'As wax sama naataango ne fu mu toll nii kay festival de but lañ mën a wax ci Juba loolu la Tribune wax ndaxte 5-0 yombul sama naataango bii di journal Rewmi Quotidien ne Sénégal fu mu toll nii daanaka dem na mondial wala soriw ko daanaka un pas moo ko dese pour mu dem foofule ndaxte ku nekk gis na Sénégal nu mu comporté wu ci groupe B boobule tey jii moom mooy nekk premier daanaka raw gaa yi lu bëri journal L'Observateur ne man dinaa leen wax lu ma gis ci match boobule gis naa ci xadar gis naa ci jàppalante naka noonu itam liggéey bu am solo fu mu toll nii kay ñu ngi xaar ni match Mauritanie bi ñu wone suñu bopp cacheté suñu billet dem mondial nu mu tranquille nu mu gën a gaawee sama naataango jox parole kii di Pape Thiaw sélectionneur kooku nag ne waaw de bu leen yàkkamte ticket bi gisuguma ko xaar leen ba mardi rek ñu joué rek ñu jeexal affaire yi su boobaa ñu wax affaire tik fu mu toll nii man damay concentré wu ndax Sénégal Mauritanie kon mardi bi bu ñu joué foofu la sama xel di dal sama naataango ne waaw loolu mun nañ la ko nangul waaye nag ñun jàpp nañu waxu entraîneur la en attendant ñun lu mu ñu mën a jàpp mooy ci wàllu jàngat bi 25 match daanaka leader du groupe B que Sénégal depuis 25 match kenn gagné ko ci wàlluwule naka doon itam am na ci 21 points loolu wane na ni daanaka Sénégal dafa am discipline mën na jeu tactique bu leer mën na am profondeur bon itam ndaxte remplaçant yi bu ñu duggee mën nañ kon indi changement gis nañ lu xewoon RDC Sénégal sama naataango bi di journal Sud Quotidien ne Sénégal am na 21 points il suffit que ñu am benn nul suñu lamp yëpp tàkk ndax lamp gouvernement yi tàkkoon na démb face à la presse en tout cas démb gouvernement Sénégal naay ministre yoo xamante ni dañ doon janoo ak taskat xibaar yi gouvernement bi da doon wax ci inondation wax ci éducation wax itam ci santé kii di Moustapha Guirassy Cheikh Tidiane Dièye ministre de l'hydraulique et de l'assainissement naka noonu itam Marie-Rose Faye porte-parole gouvernement ñoom ñoo nekkoon face à la presse Guirassy nee na nag lu mu rêvé mooy ñu am école publique de rupture sama naataango bi di journal Source A faram fàcce li nu mel nee na nag kii di ministre de l'hydraulique moom nee na dina def lépp ngir nu mu gën a gaawee Touba jóge ci ndox ju bon ji Marie-Rose Faye moom nag wax na ci opération de déguerpissement yi nee na loolu boo gisee ñi koy def mooy nu mu gën a gaawee ñu libéré yenn voies yi su ko defee capitale Dakar am visage bu jonge bu rafet balaa JOJ 2026 ministre de l'éducation promet na recruter kon enseignant décisionnaire yi loolu la Walfadjri wax waaye nag le journal Le Quotidien nee na gouvernement bi def na face à la presse démb waaye am na ay ministres yoo xamante ni jot nañ manqué te loolu comprendre ko ndaxte ku nekk xam ne daanaka séance d'explication boobulee lu ñu programmé wu la woon kon mënul comprendre yenn absence yi d'autant plus que am na ay ministres yoo xamante ni waroon nañ fa teew ngir expliquer nit ñi lu xew ci réew mi ci wàllu santé kii di ministre de la santé kenn gis ko Ibrahima Sy naka noonu itam kenn gisul ministre Bamba Cissé moo ne de moom moo jiite opération de déguerpissement yi sama naataango ne Bamba Cissé kenn gisu ko ci conférence de presse boobule naka noonu itam kii di Cheikh Tidiane Dièye daanaka 10 minutes la wax excusez wu daw génn sama naataango ne loolu naka la mën a nekkee conférence de presse boobule mun nañ jàpp ni conférence de presse bu ñu programmé lu yàgg la dafa mel ni dañ doon daw yenn question yi moo tax sa lu bëri ci lu ñu waroon leeral ci wàllu maladie yi am Sénégal mpox ak fièvre du Rift daanaka waxuñu ci dara naka noonu itam am na ay question yoo xamante ni expliqué wuñu ko moo tax kon sucré salé nee na gars yi dañ doon ragal ñu poser leen question yu métti yi moo tax ñu prétexte yenn yi daw ñoom ñëpp daw yolleeku bàyyi journalistes yi ak seen question sans réponse sama naataango bii di journal Libération wax na sa ci wàllu virus fièvre de la vallée du Rift nee na fu mu toll nii 4e région jot nañ ko attaqué daanaka Gannaaw Saint-Louis 130 cas Louga 4 cas Matam 5 cas région Fatick moom itam jot na enregistré premier cas ci Njaay ma naataango ne fu toll nii kay nguur gi foog mu baral loxam su ko defee mu mën a vaincre virus bi ndaxte mi ngi continuer di law ci réew mi sama naataango bii di journal Tribune moom wax ci dégradation
dégradation note Sénégal ci wàllu ko Sénégal pertaat na beneen galon Moody's moo ko pertloo galon boobule naataango ne agence de notation boobule nee na Sénégal mi ngi continuer di perte ay points ci wàllu économie ndaxte wóorutul suñu économie leb rek daanaka chaque weer day dem di lebi moo tax kon jàpp na ni képp koo xamante ni day lebal Sénégal na xamee ko noonu Sénégal dafa am bor yu takku naka noonu itam économie bi nu mel dafa des moo tax kon wàññil na ko beneen point depuis démb dem ci CAA1 loolu nag nekk lu garaaw a garaaw ndaxte Sénégal nekk na ci guddi ju bët setugul ci wàllu koom kii di Aliou Sall moom nag ba léegi ni mi ngi ci loxo yoon sama naataango bi di journal Les Échos nee na mbu jot na cautionné moom ak soxnaam waaye nag bàyyiwuñu leen jot nañ teg ci table bi 240 millions de francs CFA ngir cautionné ñu am liberté provisoire waaye nag juge bi jot na transmettre dossier bi kii di procureur kooku nee na ñu xaar lundi moo tax sama naataango bi di journal nee na kon le sort de Aliou Sall dañ koy sëlee altine ji monsieur ak madame Sall altine ji la ñuy xam fu ñuy féete jërë ngeen jëf